une information sur les réseaux sociaux et qu'on ne peut vérifier et dont on ne peut vérifier l'authenticité qu'on ne peut vérifier son authenticité. Avant de la partager, quelle est la mesure idoine à prendre? loolu mooy question bu njëkk bi xanaa di ñëw si boobu. dafa ni koo xam dafa am benn xibaar bi mu jot ci réseaux sociaux ñu yónnee ko te mënoo gëstu ba xam xibaar boobu wér na wala wérut lan nga war a ban taxawee nga war am ci loolu mooy li ñu wax léegi rek ci suñu waxtaan maanaam nit ki la téere bi ñu wax lax dafa ni daganul ci jullit mu def jëf te xamul lan mooy àtteel sharia ci loolu jullit mayuñu ko mu jëf ab jëf te xamul àtteel sharia ci loolu yónni nañ la xibaar xamoo wer na wala wérut waroo ko jàllal bu wéree sax yow mi ko jàllale boo ko jàllalee mën na jur fitna wala mu lor kenn dañ ci am bàkkaar responsabilité bu rëy ngay engagé ci yónnee benn message li nga jot lu mu mën ci doon wer na wala wérut balaa nga koy yónnee war nga xool àtteeb la nga jot lan la ci diine ak jeexital ba mu war a am rawatina bu dee yow lan la yónnee wóorut sax ndax bàkkaaru fen am na waaye bàkkaaru sos am na te sos moo gën a diis bàkkaaru jëw am na bàkkaaru sos am na kon daganul ci jullit ñu ne la xibaar xamoo lan la rek nga yónnee ko wala ñu ne la xibaar ka wax xibaar bi day lore wala fa mu jëm mën a lore nga yónnee ko yow it loolu daganut ci diine. ñu ñëwaat ci beneen bi car il y a beaucoup d'informations fallacieuses qui circulent sur internet notamment dans les domaines religieux waaw loolu xanaa benn laaj benn ci la bokkoon les bienfaits du maanaam jërëjëf maanaam sual bi question bi mënoon nañu yem ci bii rek dafa yokk ci wax laajam ni bëri na ay xibaar yoo xam ni mu ngi circuler ci internet fekk wérut rawatina ci wàllu diine may wax foofu ni diine kenn du ko jàngee ci internet diine kenn du ko jëlee ci internet kenn du ko jëlee ci téere diine ci borom xam-xam lañ koy jëlee ibnu sirin borom xam-xam bu mag la woon ku baax dafa ni inna hada al ilma diin fanzuru amman taaxuduna diinakum nee na lislaam bi kat diine la na ngeen xool ci ki ngeen di jëlee seen diine jullit day dem ci borom xam-xam bu ragal yàlla bu ñu xam mu jàng ci moom diine bu amee laaj du ko laaj Cheikh Google ñi sànku ñëpp leen sànk mooy téere yi wala internet diine kenn du ko jël ci internet da ngay dem ci borom xam-xam bu ragal yàlla nga laaj ko wala kuy jàng te di jàngale te ñu wóolu xam-xamam nga laaj ko bu la tontoo nga jëfe waaye kenn du jël xam-xam ci internet. loolu li ma si yokk rek ci tontu boobu diine kenn du ko jëlee ci lu dul boroom xam-xam wala kenn du ubbi téere ni man jàng dégg naa làkk bi comme que dégg naa arab masalan bon téere bi li muy wax ci arab la bon lu ma ko naa ko mën jël jëfandikoo ko jàng déedéet da nga war dem ci boroom xam-xam mu wax la lan si jublu ci wax ji loolu mënta ñàkk. misaal gi ma si joxe rek mooy am na waa ju déggoon arab dem ni day jàngale xadis jàng benn xadis ba noppi daal dee ni rawaahul buxaari yu wal muslim daal dee na xadis bi nag ki kar solo benn rawaahu solo naka buxaari yu benn jaaykatu cuuraay wa muslimun ak benn jullit xam nga loolu lu doy waar la ñàkk jàng diine moo ko teg loolu ndax buxaari yu daal ci muy tekki terme mooy jaaykatu cuuraay muslimun mooy benn jullit waaye imam buxaari yu la si jublu ak imam muslim waaye du jaaykatu cuuraay du jaay du jullit waaw loolu ñàkk jàng diine moo koy waral. question bi sëñ Moustapha tontu muy les bienfaits du ziar day laaj lan mooy njëriñ yi nekk ci ziar
kooku moom sëñ Bay Jaxate moo ko tontu dafa ni bul jombaloo siyaara nit siyaara day tax a fulu te bul siyaare ndara ñaar koo xam ne kii dana la waar ngay waaru mbaa nga di ko waar muy waaru lii rek kay soxo ndegam nag gisoo nag ñi la ñaar jekkil sa kër te waar a waar sa bopp moo gën di waar ay nit ñu naa yaa am solo loolu sëñ Bay Jaxate defe naa ne tontu na ko foofu sëriñ bi it waxoon ni ña ñëwoon sa sarsaara ziyaara jëkk xam ni wasukuri di man kulli bihi saara kulli bihi zaara lahu ridan doona sottin hinda sarsaara lahu fanaa'i wa ridwaani bila saqatin musqaadan min bani daymaan ansaara inna alladina ila sarsaara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara nee na ña ñëwoon sa sarsaara jublu ko ngir ziyaare sa gànnaar tàggoo na nag bàkkaar adduna ak àllaaxira Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mas nay firi loolee daal dem ni sëriñ bi ba muy wax loolu booba xaal ga man ka fekk sa sarsaara waaye képp ku ko siyaare Touba ak Njaaréem ak feneen di nga am loolu dem na sax ba si diggante ñaari murit yu toog ba yàgg dem ziyaarante te jëmmi yàlla ji rek a tax ak sëriñ bi leen boole ñooñu daan dugg ca loolee man ziyaara am na sax qui nee na les réseaux sociaux constituent des lieux de mécréance? Si oui, quand est-ce? ah wedd yàlla de comme sa amee loolu tontoon nga sa biir intervention parce que waxoon nga ni kooku képp koo xamante ni fekk na loo xam bàkkaar la nga gërëm loolu approuvé ko kooku tàbbi nga te bàkkaar la waaye képp koo xamante ni rida bil kufri kufri wa rida bil maasiya képp koo xamante ni da nga gërëm ak mooy yàlla tàbbi nga sa waaye képp ku gërëm naka noonu kufrul tàbbi nga sa loolee day delluwaat sax ci alquran sunu borom daf noo digal ci alquran ni wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan na ngeen di dimbalante ci ragal yàlla ak lu baax waaye bu leen di dimbalante ci bàkkaar ak noonoo waaw nit ki def bàkkaaram li ma la ko fen bàkkaar la nga ñëw partagel ka jàppale ko si tasaare ka wala nit ki ñëw dindi ak indi loo xamante ni day jur noonoo nga jàppale ko si loolu si réseaux sociaux yi boo kooku la mu sa def yéen ñaar yéen a bokk bàkkaar ba rek te loolu defe naa ne Oustaz Ahmed ñëwoon na si sig tontom ki nee na certaines personnes pensent que les réseaux sociaux représentent ce qu'on appelle Masihud Dajjal. Qu'en pensez-vous? Masihud Dajjal dafa bokk ci mandarga yi tukki àdduna. Masihud Dajjal ak nit la boo xam ni day feeñ mu jub jamono andi fitna gu yéeme ci kaw suuf ndax moom day woote ni yàlla la te lépp lu mu wax day am day wax asamaan tawal asamaan taw day wax suuf meññ li suuf meññ day ñëw fekk mbooloo mu ne man maay yàlla képp ku ko weddi mu dekkil sa baay ak sa ndey ñun la doom kii mooy yàlla da gëm ko fitna bu yéeme lay andi ci kaw suuf moo tax ñu sopp nit même ci taayam muy ñaan yàlla wa naudu bika min fitnati almasih dajjal yow suñu borom yàlla na ñu musal ci fitna masih dajjal dajjal la day wër moo masih ndax kuy wër la day wër àdduna am doole am fitna di jommil nit ñi ki koy faat nag mooy yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam ndax ñooy bokk jamono ci jamonoom la yonent Yàlla Isa di wàcc yonent Yàlla Isa moo koy faat fitna bu doy waar la ndax li muy feeñal ci ay kéemtaan fekk ku yàlla sànk la Masiix Dajjal léegi nag dem na ba nit ñi ci seen urf seen langage bu ñuy misaal kuy jommil nit ñi ñu ni kii de Masiix Dajjal la xëy na loolu lañ ci namm waaye réseaux sociaux comme ni ñu ko waxee jumtukaay la boo xam ni ñun waxuñ ni baaxut ndax am na ñu ci jëriñoo lu baax te Moustapha Fall daa wax lu am solo mais nee na lu ñu c'est un fait accompli duñ ko daw ndax buñ ko bàyyee daa am ñuy yàq ñu ci nekk di yàq kon fa ñu jàmmarloo ak ñooñu ñun nañ ci jëfandikoo lu baax nañu fexe ba li ñuy jëfandikoo ci réseaux sociaux yi ngir jàllale message bu baax la du ñu ŋàññ kenn du ñu xas kenn dañuy jàllale message bu wér dañuy jàngale diine dañuy jàngale tawxiid dañuy yar jullit ba ñu am jikko yu rafet
ba ñu am ay jikko julit yu baax lépp luy màndarga yiw ak jikko ju sell ñu jàllale ko ci lépp luy wax bu ñaaw duñ ko ci feeñal buñ ñu ko envoyé ñu yedd la ni la julit bu baax du ŋàññi moromam ci anam gii loolu mooy jëfandikoo bu baax waaye comme ni ngeen xamee dina am ñoo xam ni dañ koy jëfandikoo ngir lor ngir yàq loolu tamit lu jar a moytu la waaw dafa mel ne que lii si su mbokk soxna yi ñoo laajte lii. Comment voyez-vous les arnaqueurs qui attaquent le mouridisme à travers les réseaux sociaux? maanaam loolu xëy na dafa feeñ ci réseaux sociaux comme ni ñu ko waxee lépp lu nëbbu woon dafay feeñ ci kaw ak réseaux sociaux yi waaye comme ni ñu ko waxee rek àdduna moo dox ba yegg foofu boroom xam-xamu jullit yi dañuy roy alquran ci ni muy jàngale alquran jamono ji mu wàcc dafa tontu yahud yi fi nekkoon tontu nasaraan yi tontu majuus yi tontu mushrikuun yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jàngale l'islam di dox jamono bu ne am lu feeñ boroom xam-xam yi ko fekkee ñu waajal seen bopp di tontu ñu jamonoonteel ñii tooñ l'islam bu ñu jëfandikoo ay jumtukaay yu bees lu demee ki philosophie ndax jamono amoon na 3e siècle de l'Égypte philosophie dañ ko traduire en langue arabe xalif bu ñuy wax Ma'mun moo ko digle woon xalif abbasid la biñ ko traduire en langue arabe am ñu ko jàng andi lu bees ci l'islam bokk ci woon ŋàññi ci jullit wax ci lu ne waaye am na boroom xam-xam yu jóg tontu leen Imaamul Ghazali bu ngeen jàngee njàngam ci la bokk l'islam di dox ba yegg fi ñu yegg jamono bu ne dina am ñu mel noonu ñoo xam ni dañuy dal ci l'islam dañuy xool nit ñu sell yi dal seen kaw dañuy xool li baax di dal seen kaw loolu du ñàkk àdduna moo doxee noonu waaye li am solo mooy àdduna du ñàkk ñoo xam ni dañu fexe ba njàngale bi wér mooy njàngaleem l'islam boobu dañ koy wott jàng ko ba noppi di ko jëfe yoonu murit nag l'islam la te l'islam la boo xam ni l'islam pur muntahijan nahja ahli sunna ma al jamaa naja min fitna maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna bi mu doon jàngale moom la Serigne Touba dekkee Serigne Touba dafa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni rek moom ci lépp njàngalem yépp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jàngale moom génnul foofu te nag da ci am ngërëm ndax yombut moo tax may wax lu bëri Serigne Jili yéen ñii njabootu Serigne Touba am ngeen mission bu rëy waaye alhamdulillah sët yi am nañu ci góorgóorlu bu baax ñu ngi publier di commenter ren jii laa gis benn taalibe bu génn Maroc mu expliquer faydul ghanil mughni sëñ Moustapha Fall mii ci màggalu ren ci kër gu mag bi sëñ Bass di recevoir gan yi ci la ma wan téere bi ñuy waxtaan ak moom man tawxiid laay jàngale Azhar mu ni ma xoolal téere bi ma sawul ma xool mu nekk faydul ghanil mughni mooy téere tawxiid bi sëñ Tuubaa bind jël introduction risala xam ngeen risala l'épistolaire buy Ibn Abi Zayd al Qayrawani téere bu siiw boobu dafa am bunt ci tawxiid bunt bu xaw doy waar la du ku ne moo ko dégg ndax am na ci ay jam yu sew sëriñ bi jël bunt boobu saraa ko woy ko tuddee ko faydul ghanil mughni téere boobu ren jii am na benn mbokk taalibe bi boo xam ne moo ko sara génne ko ci magal gi ren bi ñuy waxtaan ci saal bi mag Moustapha ma ni allahu akbar yàlla na yàlla fay kii
am benn mbokk taalibe bi dawoon mën ma ko bëgg ni mu ngi nee toog ma gis ki benn taalibe boo xam ne ndeysaan jëmm joo xam ne boo ko doo ko foogee sax moo ko publié Maroc la génnee téere bi ci lañ ko jënd man ma jënd ko moom mu jënd ko ku ñëw sama kër ma abal la ko parce que environ 300 pages mu chara ci loo xam ne ci théologie islamique loolu loo xam ne jullit yëpp mën nañ ci jëriñu mais dal na xel boo amee taalibe yoo xam ni ñu ngi bindaat li sëñ bi di ko chara di ko adapté ci monde bi di ko publier ci internet képp ku soxla njàngale sëriñ bi ni mu leerale l'islam boo demee ci net bi daa gis boo gëstoo daa gis kon détracteurs yi du ñàkk mais faw ñun ñu jàng leeral jëfee tamit yéen ñi nekk UGB foofu laay daanale étudiant murit yi nekk UGB ay exemple lañ ci képp ku bëgg gis l'islam bu sell dama ci ñoom nga xool ni ñuy doxee li ñuy waxee ak ni ñuy jëflante ak seen morom est-ce que ñii mën na leen méngale ak saxaaba yi wala bu ñu jëfee njàngalem Serigne Touba de mën na leen méngale ak ñoom ndax Serigne bi loolu doon wax ngeen baal ñu. waaw loolu mu tudd noonu si Faydul Ghanil Mughni bi ñaari téere la en fait yu bari la sax Tazawudu Sixaar am na si am na Mawaahibul Quddus Tazawudu Sixaar bi la étudiant bi nekkoon Azhar te nekk Maroc léegi muy Cheikh Abou Madiana Chouaïbou Thiaw def Faydul Ghanil Mughni bi surtout Serigne Fallou la ki ko def li koy wax Cheikh na Ahmadul Khadim Mbacke doomu Serigne Mourtala Juma mu Serigne Fallou la daanaka boo ko gisee ndaw la lool si zahir fi nu toogee di reere noonu si saal bi lan toog nii di yéemu ci téere bi ma koy wax Ahmed am ku nu dendal daal den xam ngeen ki bind téere bi ñu ko déedéet mun ne mi ngi na def mu toog suñu wet ndekete beneen géew bi si la nekkoon noonu la demee am na yeneen laaj tam yu des benn bi mooy fasaarixu toran ila taallumi boobu sëriñ bi ndigal la ko mu joxee nii nanu gaawtu ñun ñëpp mboole seen dem si jàng xam-xam in xiftumu xajal faqaddimu taallum ala al amal sëriñ Tuubaa day wax ci bayit yi loolu lay laaj lan lay wax si bayit yi dafa ni bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital jàng jëkk jëfe waxoon naa ko fii daaw sëriñ Bay Jaxate dafa noonu murit garab lagu jafe yéege ka yow xam ak jëfe ku yéegawul xam ak jëfe jëllam ba rëy mu toj ni xaal maa ngi siyaar sëriñ Cheikh Jaxate moom sëriñ Ahmadou Jaxate mi ngi fee jàkkaarloog ñun suñu sëriñ boobu nekkoon fii doon kilifa gu mag a mag si yoonu murit jàngal kilifa yu bare ci yoon bi jàngal na seen jiili mi jàngal nañu bare ñeneen ak ñeneen ay kilifa la jàngal ci yoon bi bokkoon ñu ëpp xam-xam ci yoonu murit di koo xamante ne bi mu gënee jamono Sëriñ Tuubaa moo ko tudd sëñ Modou Moustapha jàngal ko ebaloon ko Ndar fii bay bii ma tudd sëñ Bay Jaxate wax ka nii murit garab la gu jafe yéegi ko yow xam ak jëfe ku yéegawul xam ak jëfe jëllam ba rëy mu toj ne xaal dafa am bis may waxtaan ak sëñ Cheikh Jaxate ma wax ko mu ni ma lii naa la si nettali lu yéeme loo xam sëñ Ahmed moo ko nettali bon loolu lu wér la gànnaar la xew woon mooy jëf te xamoo li mu mën jural nit nee na sëriñ bi dafa nekk gànnaar am kenn si naar yi ku dagge fale sa làng ga commencé Ahmadou Bamba Ahmadou Bamba Ahmadou Bamba génn sil Ahmadou Bamba génn sil kenn ci magu taalibe yi daal di jóg rek dóor ko mu daanu sedd guy sëriñ bi génn daal di ne ku def jëf ji ñëpp ni tekk mu ni ku def jëf ji ñëpp ni tekk sëriñ bi ni kiy def jëf ji booy boo mu jóg dem yoonam manuma si moom fii dara manuma si moom fële ñu jëm dara bu li mu def naar bi tension bi yéeg lool yëfi day waar lool sëñ Amsatu Jaxate ñëw rambas ak sëñ bi ñoo ne ko Mbàkke ki def lii day sa taalibe la bu la bëgg lool bu la fonk lool yaakaar ni rek kenn warta wax ak yow nenn li bëgg la lool ku la bëgg la lool ba sëriñ bi ne ko yow de dafa mel ne da nga kaa bëgg dimbali bu bëggee mucc daal na dem jéggalu naar bi ba mu jéggal ko te naar bi ndekete naar bi bokk na sëriñ bi xamal leen ne naar bi si ñeent ñu wër xutbu la bokk xam nga ki gën si kaw suuf nekkal fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xutbu zaman bu taxawee ñeent ñi koy wër mooy ñeenti abdal yi ñoo sa topp bu xutba bi génnee àdduna masalan kenn si ñeenti abdal yooyu la ñuy jël mu dugg remplacer ka 313 lii yi gën a kawe si kaw suuf ñu tànn sa kenn mu ñëw remplacer abdal boobu noonu lay demee sëriñ bi ni leen naar bi si ñeenti ñu wër xutbu ci la bokk maanaam juróomi nit ñi gën ci kaw suuf si naar bi si la bokk xam nga kooku naar boobu ko foor la waaju dóor ko muy bés naar bi di bés naar bi jóg daal di nekk taalibe Ahmadou Bamba amul fii jafe-jafe amu ko fële
bi mu jógee loolu la ko wax nga waaye kooku la ko jural loolu rek mooy dóor gaaw a dóore moo tax war nañu bàyyi di jëf te xamunu waaw sa sëriñ léeg-léeg par exemple man nga ko teg fu kawe fekk gis ko xam doom bàjjanam la wala nangam ñëw seq ak moom wax wala def ak moom lenn li nga ñëw dal si yow fonkal sa sëriñ rek fonkal ki nga war a fonk rek nekkal ci li nga war a nekk rek waaye bul obligé ñëpp ndax nangul ñëpp ñàkk jiwóog ñëpp loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese la déglu damay faral di wax naan ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiwóog moom dagan na jaayis deful nit ab yéeféer jiwóog sëriñ bi nag wóorul moom mën na wóorati mais yow mi nekk murid gëm sëriñ bi loolu lu rafet la lu yella la waaye nag ni nga jàppe sëriñ bi moom doo jël sa yad rek ni ñëpp rek dañuy jàppe noonu sëriñ bi day def sëriñ bi digalu la loolu sëriñ bi digalu la loolu de am na it beneen question bu si ñëwaatoon defe naa dafa wax ni c'est lui qui partageait des messages vocaux sur sans savoir lii tontoon na si defe naa ne qu'on entre sur le site qu'on tombe sur des images nee na waaw il arrive parfois qu'on entre sur un site et qu'on tombe sur des images indésirables comment peut-on juger ce genre d'événement puisqu'il nous est indispensable de visiter ces sites je vous remercie c'est quoi l'essence fondamentale que pourquoi certains rakats sont dits à haute voix et certains non. bon maanaam laaju rakkaa yi moom tawqiif yi la l'islam moom dafa rafet islam suñu borom lu tax ñu def juróom-ñaari yoon kaaba yi am na ñoo xam ne awaamir tawqiifiyya la maanaam sharia moo ko dëppale noonu maanaam laaj bi mun a nekk pour sagesse bi ci nekk may nañu jullit mu ni lan moo tax ñu santaane lii ngir jàngat xikma bi ci nekk waaye suñu borom la soob mu ni tàkkusaan ñeenti raka la tusbaar ñeent suba ñaari raka timis ñetti raka yii dañ koy jàng ci kaw mooy timis gee ak suba tusbaar ak tàkkusaan dañ koy yell kooku sharia moo ko andi dañ koy nangu léegi xikma bi nag ñun xamuñu ko te dañ ko laajte bu fekkee mën nañu wax xikma bi léegi kii laaj léegi dafa ni waaw léegi nga waaw maanaam mbiru xool moom image yéen xam ngeen àtte bi ci nekk maanaam xool bi nga xam ni dañ ci jublu am bànneex wala nga ko saxal ko ci loolu xam ngeen lan mooy àtte bi waaye loo xam ni yow loolu jubluwoo ko ci da nga ko ci daj rek te yooyu loolu yitteel la nga xool la la yitteel bàyyi li araam loolu mooy li am solo. am na ko andi ci benn question bi nee na est-il haram de suivre la lutte à la télé et autres d'abord faw ñu leeral acte boobu Sénégal réew mu doy waar mooy Sénégal bëri bi am ci Sénégal daganut ci sharia te boobu amul xilaaf barki démb maa ngi bayaan ci fajar ci benn juma mën leen ci sharia pes dafa araam tifaqan pes nit kenn du ko dóor ci kanam dafa araam bil ijma bàyyi ma sax fas dafa araam nga pes ko daganut moo xam xale la moo xam mag la ku mu mën di doon dóor ko ci kanam dafa araam léegi nag bëri bi moom xam ngeen li ci am ci lor li ci am ci njabar li ci am ci fat waxtu ak fitna xërëm maanaam laa xayra fii bëri ci Sénégal baaxut jullit bu baax du bëgg bërikat ku bëgg bërikat yi ba ñu am cofeel ci sa xol baaxagoo waxuma nag seetaan ko ci télévision dafa araam déedéet léegi nit dina ko xool ndax bëgg xam li fay xew araamut waaye jël sa alal def ci mooy araam comme li ñu wax ni dugal ay paas ak yooyu suba idaatul maal lay dugg day araam wala dem ca stade ba ak la fay xew day araam bëri moom ci jëmmi boppam dafa araam kuy bëri du ko baax ci anam gi ñu def Sénégal waaye li ma ci métti mooy promotion bi ñu koy defal ndax ay mbooloo daje di yendoo mooy yàlla ba guddi di yor def ay xërëm di dóorante fitna gi ci nekk maanaam buñ la waxee ci réewu jullit lay am sax da ngay yéemu waaye ka ngay yéemu
bu ay kilifa di ci taxaw ay kilifa diini di ko tiitaroo wala di tiitaroo ay mbiru làmb bu ay suñu njaboot góor ak jigéen di bëgg bërekat yi ba di jooy ngir ñoom loolu moo jar a tiit jullit bu baax du bëgg bërekat bu mu xamee li ñuy def kon ñii ku leen bëgg baaxagoo ku leen bëgg baaxagoo képp kuy jàppale làmb ñi muy doxee Sénégal doo ku baax loolu daal mooy liñ ci wax te nag masala bi amul xilaaf léeg-léeg ñu laaj borom xam-xam Sénégal làmb yi daganal daganut du ci ña wax dégg naa am na ku mas wax ni li ma xam ci làmb bu mu nga waxoon Sénégal tas waaye ba léegi waxut luy loolu kon nañu maandu ñu xam ni sharia kenn du ko foyee diine l'islam daa sell diine l'islam xamul caaxaan maa lil laibi xuliq na yàlla binduñu ngir foo rawatina foo boobu bu amee nag bokkaale bu amee xërëm bu amee caaxaan bu amee mooy yàlla bu amee fitna bu amee lor julit ak la ca aju nañu yar suñu njaboot bëgg loo leen lislaam fonk loo leen diine ak waxtu julli ñu bàyyi liñ nekkee alquran loolu ngir jàng dara nekku ci mën nga koy ibbi sax te amoo jàpp waaw alquran bi ñëw ci téléphone yi loolu dara nekku ci bu dee ngir jàng la nit mën na ko ibbi te amul jàpp mën na ko jàng mën na ci xool mën na ko déglu dara nekku ci firiwul ni portable du dugg biir kii li ñu bañ rek mooy nga ibbi safha bu am quran page nga dugg ak moom ci warak loolu ñu tere waaye mën nga ko ibbi ci amoo jàpp dara nekku ci mën nga ko jàng tamit ci téléphone bi dara nekku ci dama nekkoon suwaal yi bu fekkee amul beneen ñu yox sëñ Moustapha mu jàngal ñu benn daaj ci daaju àllaaxira yi bu ñu amee suñ sa daaju sëñ Moustapha Diop